mbokk yi quelques conseils pour les étudiants, les élèves, en tout cas surtout ñi nga xam ne dañuy passer examen moo xam BFEM wala bac wala boog ay tests yu ñuy def wala ay épreuves examen yu mel noonu incha allah. Donc ay conseils yoo xam ne ñu bari ñu ngi ñu koy laaj di ci profito incha allah taala. waaye avant tout d'abord di leen ñaanal mooy que ni di ñaanal élèves yi nga xamante ni ñu ngi waaj a passé bac wala BFEM wala examen bu mën a doon daal di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla dëgëral leen. naam yàlla na borom bi subhanahu wa taala dëgëral leen, may leen taxawaay bu dëgër, may leen réussite. yàlla na borom bi subhanahu wa taala may leen réussite. yéen ñi nekk ci di préparer examen, asalullaha jalla wa ala alfattahu an yaftaha lakum wa an yaj'alakum min alfaizin fi hadihi alimtihanat wa an yu'inakum. asalullah subhanahu wa taala an yaj'ala taysir. allahumma amin ya rab. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla. donc yàlla na yàlla yombalal étudiants yëpp ak élèves yëpp ñi di passer examen bac ak yu ni mel, di leen wax naan bon courage. ñu ngi leen di ñaanal li ci njëkk rek mooy def leen li ngeen war a def. étudiant élève nga yaa ngi préparer examen, mooy defal li nga war a def. li la war moom mooy jàng, naam jàng, waaye nag wóolu sa borom. jàngal wóolu sa borom. bul tiit donte ni am na stress boo xam ne c'est naturel, waaye jéem a la gérer ce stress. mooy que ni lii d'abord dis-toi que c'est pas la fin du monde. incha allah te di nga ko réussir. y a pas raison. jàngal nga wakkirlu ci yàlla. donc vraiment loolu laay insister, mooy jàng def li la war, li ci des na nga teg ko ci loxo borom bi subhanahu wa taala. xam ni sa destin faw nga jaar ci. incha allah taala di nga réussir. donc bul def la warul def. naam rawatina wutay àndandoo yoo xam ne dañ lay démotiver, seen xel newul ci jàng. yow da nga jàppal ne objectif, da nga am benn objectif. kon sonnal instant yi ndax nga mën a noppalu plus tard. waaye bul préféré mooy que ni noppalu nar a sonni plus tard. sonnal instant yi mooy sëgg di jàng, macha allah, être toujours présent en classe, mooy concentré wu. ndax booy xool li des lu tuuti la. lu tuuti la nag joxeel incha allah à fond, mais que tu t'organises. naam na nga organiser wu. ndax boo organiser wu rek yenn coono yu bari ñoo koy teg suñu bopp te mënoon nañ ko éviter. da ngay gis élèves yoo xamante ne dañuy stressé wu. aucune organisation, gis nga perte temps lay def des fois. ndax lan mu ngi ci loolu lu koy waral mooy ñàkk organisation. donc organise-toi, nga def li la war, nga wakkirlu ci yàlla. donc premier conseil bi daal mooy loolu. et puis di leen ñaanal encore une fois, yàlla na yàlla may leen seen examen ngeen am ko jàmm, waaye avec mention. yàlla def mu nekk lu gën ci yéen fi dunya, waaye mu nekk lu gën ci yéen mooy ci examen bu gën a kaw mooy bés penc. yàlla taxaw leen foofu tamit. allahumma amin ya rab.